Ala 30 du yomb dara du yomb de wa marok dara du yomb wa le 30 inshallah ñu ngi programmé pour dem jappel ci djop quoi le 30 inshallah dinañ ñew dinañ and ak suñu délégation bu reuy wa sidi djobi est ce que yeugani du yomb lay lay la dekk baangi wacc assalamu alaykum wa marok ma ngi leen di nuyu kenn ku ci nek ci touram ak santam di am bekté nak di am contentement bu baax ci date bi nga xamni mom la ñepp jëm la muy le 30 ci wër wi donc di am contentement nak bi nga xamé ni munique event daf ma jël def ma comme marraine ma nek lo xamni rafet lu na ko trop content na ci trop vraiment di wo nak sama zone muy zone Oulfa Georges Dar Salam gi ak Farax Salam ak Alliance ñom ñep kenn ku ci nek ma ngi lay wax ne la gennal ndax gennal ben pour genné sa stress mais gennal aussi pour dimbali ndax ku ne xam na ni publicité yaangi daw fep ku ne xam na ni après amna luñ ci djublu lo xamni ma sha Allah kuy julit ku nek rek rafet lu ngoko donc genn len ticket yi fi lañ koy jaayé sidi djoba nga fa ku tiawa nga fa ñeneen nga fa kon mbir mi du yombu wala wona nak sénégalais yépp ñi nek Oulfa ñepp dal ñew len ni def ba mu bax ala 30 du yomb le 30 du yomb ta gañ bëgg na ngeen genn ngeen ñew ndax sénégalais pur et dur moy ñew bëgg na ngeen ñew lu toy ni sax bëss bi man nday ñu bolé ma ci maré ni contane na contane na torop suñu mbokk mo ñew suñu dérèt mo ñew ta dérèt mom buy ñewé dafa wara yëngu bëgg na nak ngeen ñew ñu téru Sidi Diop defante rek lu baax xamna leen sax da ngeen di def lu baax ak lu riche ak lu neex ndax xalé Casablanca mom pour sañse rek ah kuñ ci tassal dal mëss nañ la daan ah Sidi Diop bi xana contane na torop wax dëgg yalla ndax yeen ñi xol Sidi Diop bi ne man ngeen ko maréné lool mom duma def luddul sante leen gëreem leen wa te len wax ne nak bëss bi contane na te bëss bi daf ma ñor te dina ci and ak samay mag and ak samay xarit bu bëss ba dana melni téméré yamb ci bi bu tay